Sonko si boppam boo ko woon nekkoon ak Binta Diallo da laa bañ danaan la kooku bañu ma Sonko si boppam. boo ko waxoon te les Pastefiens bés bu ñu xëyee gis ma maag Sonko. bu mu leen bett. déet waay. suñ la wanee la xew Italie. ba pare nga taxaw naan diaspora bi wan nañ ginnaaw. Ousmane Sonko xam nga day xaw a bizarre. xam nga day xaw a bizarre. day bizarre bu baax. mais kii perte na diaspora bi. nañ ma séddal kenn rek ni diw de bu génnoon taxaw fii si balance bi Ousmane Sonko taxaw fii waaye mu tël ko ni day wàcc ba Sonko tëbu na le tëlu na le nañ ma séddal kenn duñ ko gis. xam nga politique ñu ngi agir de. mais ñu ngi je sais pas. non da ngay am problème Abdou da ngay am problème Abdou boo ci duggee rek am problème. ñu ngi waaj a am 1 milliard ci ko ndamoo naan ko mën na def du loolu du loolu. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax ñu dem seetaani vidéo bi ba pare ñëwaat léegi di Binta Diallo wax ak Aïssatou Diop Fall ak Doudou Coulibaly bu leen fàtte daa abonné di like di partage vidéo bi gars ñu dem. Sonko mii maa ko njëkk dalal ca TFM ñëpp xam nañ ko maa ko njëkk dalal ca TFM. ngeen daan déggante. ñuy déggante man ak moom wel mais lu sotti am borom. Sonko si boppam boo ko woon nekkoon ak Binta Diallo da laa bañ danaan la kooku bañu ma Sonko si boppam. boo ko waxoon te les Pastefiens bés bu ñu xëyee gis ma maag Sonko. bu mu leen bett. déet waay. maa la wax li maa la may loolu. yaa ñu may bopp fii. waaw maa leen ko may. nga ne bu ñu xëyee. Pastefiens yi. waaw bu ñu xëyee suba. waaw gis ma man ak Sonko. bu mu leen bett. ah bon. bu ñu xaru nag nañ préparé naan eau de javel. soxna Binta gaawee ñu lan moo nar a. ah non. looy waaj ak Sonko. de damay bañ nag cat dugg ma. déet waay. waaw waaw. réew mi ñoo ko bokk. ma ne xam nga tey jii tey suñ la wanee la xew Italie. ba pare nga taxaw naan diaspora bi wan nañ ginnaaw. Ousmane Sonko xam nga day xaw a bizarre. xam nga day xaw a bizarre. day bizarre bu baax. mais kii perte na diaspora bi. man sax dama ne man xam nga fan laa wax sa dugub man dama ne man. waaw mobilisation yii. politicien bu foog ne yow. du baromètre waaw du baromètre au pouvoir parce que Macky Sall ba keroog muy dem dana mobiliser. waaw ba pare tey yow parti au pouvoir mobiliser yomb na la. bul sonn. tey souvent ñoom lii moo leen di nax ndax dañu foog ne lii c'est représentatif parce que boo xoolee ni ma gisee mouton yi yëpp di ko partage di tasaare di kontaan naan kii est tii Ousmane Sonko kii est tii. waaw yaa mën yaa ëpp doole yaa nangam xam nga moom usu bu nekkoo ci ñii ba foog ne moo téye tam usu nag xam ne téye réew na te am na ñoo xam ne bu ñu gisee ministre ñëw dañ naan ah xaaral ma de am naa sama problème passeport wala dara. xaaral ma de ministre ma tax ba taxaw. mooy loolu laa la. tey jii si ma kenn ko xam ne opposition da nga naan boo ko tegee ci balance bi teg beneen bu Ousmane Sonko kenn rek ci opposition comme da nga naan su ma ko tegee fii teg Ousmane Sonko fii mu daaneel koo xam ne da nga naan su génnee ñu topp Ousmane Sonko moom bu génnee ñu topp ko sitel ma ko ci opposition bi yëpp nag ñi demoon élection ñi demul ak ñëpp sitel ma ko moo tax ma lay wax ne opposition te li may wax ni du ñëpp mën nañ ko def nañ ma sitel kenn rek ni diw de bu génnoon taxaw fii si balance bi Ousmane Sonko taxaw fii waaye mu tël ko ni day wàcc ba Sonko tëbu na le tëlu na le nañ ma sitel kenn duñ ko gis. xam nga politique ñu ngi agir de. mais ñu ngi je sais pas. non da ngay am problème Abdou da ngay am problème Abdou boo ci duggee rek am problème boo koy wax da tam ñu ne non waa nangam ak nangam dafay faral wala nangam mais c'est la réalité. mais buñ la déggee aussi da ñu kii daf ñuy minimiser. non minimiser wu ma leen xam nga tey jii man su ma taxawee ma tëkku Bombardier wala ma tënku Modou Lo est-ce que boo ma ne Moustapha amoo doole da nga maa minimiser ma da nga maa wax dëgg. minimiser wu ma da nga maa wax dëgg. donc nag Moustapha xamal sa bopp mais dama ne la buñ jëlee benn par benn xam nga amoon na fi ay jamono. da nga naan Macky Sall nga ne Ousmane Sonko. ñu taxaw ñu ne ah ñii kat vraiment kii dee dem wala kii dem ñoom ñaar combat la mais actuellement Macky Sall jóge na fi partim ba ñu fa des bëreetul léegi Ousmane Sonko moo des ci langue gi jiite parti bi di Pastef gannaaw Ousmane Sonko opposition bi ñan ñoo fa nekk koo xamante ne da nga naan bu nee taf loxoom ñëpp daw wuy si ko wër ko amu fi. léegi loolu lu ñuy construire la ci temps. dañ koy liggéey ak temps léegi nag dafay dépendre tamit ci doxalin bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doxalee ak Diomaye. parce que seeni faay ak seeni njumte ñooy dundal opposition bi. su fekkente ne dañoo ñëw nekk ci yoon boo xam ne nii la def seeni faay sax bëriwul ñëpp xam ne ñi volonté banque ñu ngi góorgóorlu
opposition bi day gën di loof day gën di xiif waaye su fekkente ne dañoo ñëw di multiplier bourde yi di multiplier failles yi yooyu ñuy def moom la opposition bi di cof di ko dundee bay màgg ba jékki-jékki rek mën a tolloog ñoom day jékki-jékki rek gis opposition bi tolloog ñoom mais kon seen comportement seen doxalin dafay déterminer taxawaayu opposition bi loolu moo waral bi ñu ñëwee ba léegi nga gis ne opposition mi ngi jéem côté bu nekk pour màgg mais dafa desee am fit parce que xam na ne amagul doole te opposition doole opposition leader moo koy def opposition bi amagul leader doole opposition leader moo te opposition bi amagul leader dafa rafle leader boo xamante ne tey jii dañ naan ndaje bi ñëw na xam nga opposition bi nekkoon ci ginnaaw balaa ñoo ñëw da nga naan xool Yewwi Askan bu ñu mësaan toog gis Khalifa Sall toog fii Ousmane Sonko toog docteur Cheikh Tidiane Dièye toog Habib Sy toog nii ñëpp toog Ousmane Sonko mooy tëj jotaay bi ñoom ñëpp dañuy wax ba pare ñu ne pousse Ousmane Sonko ñëw teg def discours bu ñëw toog nga gis journaliste yi gën a dajaloo toog déglu ko mu ñëw toog def discours am ñu bëgg ko wala ñu bañ ko dañoo dem ma nangul ko ne moom mooy leaderu opposition bi mais opposition bi tey jii bu ñu dajaloo kan nga naan mooy mujj def discours. mais kan la jox relais bi. opposition bi non mais xam nga opposition Macky Sall bi mu ñëwee. 2012 2019 Ousmane Sonko parti mi ngi jub 2014. 2015 2016 mu dem élection. jamono yooyu yëpp nekkul woon chef de l' opposition jamono yëpp amul woon doole ñii foofu lañ toll jamono ji day am période boo xam ne da ngeen di màgg. da ngeen di góorgóorlu da ngeen def nangam ak nangam Ousmane Sonko am chance nag dem ba benn moment Macky Sall mel ni ku jël pétrole sotti ko ci rek mu gën a jëf mooy bi mu ko dàqee. parce que dafa ñëw taxaw. nekk réalité politique. léegi kon Macky Sall teg jëm ko jàngat politiquement xool naka lay jàkkal mu utiliser doole. jël décret da ko faras dàq ko nekk fi woon sax ñu ne dàq nañ ko ñu ngi koy fàttaliku Ousmane Sonko am premier jour yi mu am ñu njëkk a jóg ñu koy njëkk a jàppale. dem ci bureau yooyu mu ne moom day xëy liggéey ñu wane ko mu toog ci bureau bi photo noonu ak yu ni mel mu foofu la résistance bi commencé mu commencé di bañ nit ñi commencé mu génn commencé def tournée bi ci réew nit ñi naan les jeunes inspecteurs des impôts il est intéressant déglu leen ko nangam ak nangam ñu ne kenn du ko fi dégloo ñu commencé ne salafiste la parce que boo leen gisee ñi àndal ak nangam et léegi ko ñu jéem a résoudre équation politique bi xool lii di màgg lan la déedéet dañ naan dañuy def calomnie nañu tuumaal nañu sos nañu parce que boobu réalité baa ngi judd li ñu naan buur dina xam ki koy dond waaye du ko nangoo xool. salafiste parce que daawuñu gis homme politique. boo xam ne dafa doon afficher sa croyance religieuse. waaw. daawuñu ko gis waaw homme politique bi da doon nekk vraiment benn. laïcité lañu daan nappee. oui laïcité lañu daan nappee. oui est-ce que mën am na ñoo xamante rien ne t'interdit d'afficher tes croyances. mais Abdou Khadre am na si ñoo xamante ne sax dañ daan am complexe ay homme politique dañ daan am complexe bu waxtu julli jotee ñu bàyyi fa activité bi dem julli ji. waaw dañ daan am complexe bi di wax sax di si dugal ay xadis. wala ñuy wax di jël référence ci yonante bi. parce que da nga naan yii laïcité lañ ñàkk su ma waxee rek nangam ak nangam yow boo waxee dugal aaya wala nga wax dugal benn xadis rek nga dégg ñu ne saa waay kat nangam mais yooyu yëpp après dindi nañ ko pourtant Idriss Seck le faisait. Idriss Seck le faisait. doon na ko def. mais bon après da ngay comprendre ne rek. cette opposition am na lu bëri lu ko dese. am na lu bëri lu ko dese loo xamante ne buñ ko def xeexu xol man dama comprendre si ñoom ñu bëri xeexu xol la ñuy xeexee. maanaam yoon bi Ousmane Sonko jaaroon. xeexu xol mbaa dina indi résultat moom. waaw mais du indi résultat. parce que bu ma déggee ñenn ñi naan Sonko dégage yoon bi Sonko jaaroon Macky dégage Sonko dégage Macky bi ñu naan Macky dégage am na fu mu toll woon. deful benn at ñaari at ngeen ne ko Macky dégage. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngeen jàmm boo leen seetaanee vidéo ba rek abonné leen di like te partage vidéo bi tey Binta Diallo Aïssatou Diop Fall ak beneen journaliste ak Moustapha Xaw Binta Diallo laay njëkkee déglu ngeen bu baax a baax li nga xam ne loolu la wax man nag dama ànd ak moom quoi man dama jàpp ne nit ki doo ko bañ par force quoi nit ki defu la dara amul lenn loo xam ne mën nañ ko toppee lu ñaaw loo xam ne mën nga ko ci bañ quoi yow nga ne fan laa xool damay bañ kii non loolu mënul nekk Binta Diallo nag dama ànd ak yow gis nga bul forcer sa xol loo xam ne mënul nekk bul forcer sa xol loo xam ne mënul nekk ngir yàlla defal li nga xam ne loolu nga wax quoi defal li nga xam ne loolu nga wax demal bu ci Ousmane Sonko nga jéggalu ko nga baalu ko ànd ak moom liggéey nee nga nag buñ la gisee ak moom bu mu la bettu quoi ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef bu yeboo ñu naan asi xam ne yàgg-yàgg danañ la gis ak Ousmane Sonko Binta Diallo loolu naan asi do ci fekk quoi ñun nekkuñ fii di tere kenn bëgg Ousmane Sonko bu la neexee bëggal Ousmane Sonko boobu neex la nee nga yaa ko jëkk invité TFM
dëgg la gis nga Binta Diallo àdduna ni ko gars yi jàppee du noonu quoi gis naa ñuy bañ kii rek man tamit damay ànd ak ñoom bañ kii non non loolu mënul nekk ñun ñëpp xam nañ taxawaay bi nga xam ne moom nga amoon Ousmane Sonko ba tax patriote yu bëri di la ci sànni xeer quoi mais boo demee boo xamatoo fi nga jëm Binta Diallo dangay dellu fi nga jóge woon que ñun kenn soxalewul Ousmane Sonko comme ni nga ko waxee nee nga réew mi ñëpp a ko bokk ñun loolu lañ yàgg woote réew mi ñëpp a ko bokk waaw Ousmane Sonko doomu réew mi la kon Ousmane Sonko ñëpp a ko bokk boo xooloon tey sax Moustapha Diakhaté bi nga xam ne moo fi gën a bañ Ousmane Sonko bu ñëwoon tey ne dana toog ak Ousmane Sonko dana wax ak moom dina juboo ak moom ñun dañ koy sant yàlla quoi ñun bëgguñu sax Ousmane Sonko bëri ay noonu comme nu mu bëri ay noonu nii buñ sañoon noonu yi bañ Ousmane Sonko yépp ñëw juboo Ousmane Sonko baale ko ak buñ sañoon loolu mooy am quoi mais comme que yow gis-gis bii nga am dem toog ak Ousmane Sonko ñun patriote yi ñu gis na nga toog ak Ousmane Sonko loolu suñu mbégte lay doon quoi ñun suñu mbégte lay doon kon loolu ñoo nga ciy encouragé bu baax a baax a baax nit ki daal boo demee ba jum boo demee boo xam ne yow yoon bi nga nekk baaxul de pourquoi nga dellu si yoon bu baax bi ñun nag waxuñu kenn ne Ousmane Sonko kese mooy yoon bu baax bi am na yeneen nit ñu baax ñoo xam ne ñoo ngi fi waaw du Ousmane Sonko kese moo fi baax mais Ousmane Sonko ci nit ñu baax ñi la bokk kon boo jëlee décision bii nii wax sa wax jii nii ñun amuñu lenn loo xam ne dañ la ko ciy jàppal wala ñu la ciy mere dara non yow gis-gis boobu nga am ñun ñoo ngi la ciy encouragé ndax Sonko moom yaakaar naa ne ku ko bëgg da nga bëgg lu baax rek ku ko bañ tamit da nga bañ lu baax rek ñun loolu lañ am ci Sonko quoi. ñun du ñu siis kenn ci Ousmane Sonko ñun du ñu soxoree kenn ci Ousmane Sonko man moom vraiment su ma sañoon ñi nga xam ne ñooy saaga Ousmane Sonko yëpp dañuy ñëw tuub ñu ànd ak Ousmane Sonko liggéey réew mi quoi ndax njëriñu Sénégal kese la quoi njëriñu Sénégal kese la du leneen. kon sa décision bii nii daal ñoom la ci sant bu baax a baax di la gërëm damay ñëw ci Doudou Coulibaly ak Aïssatou Diop Fall ñoom de nee nañ mobilisation bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fële ci Italie am na ay kàddu yoo xam ne yéegati nañ ko si Aïssatou Diop Fall nee na am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñëwoon nañ dañoo ñëwoon pour régler seeni problème bopp quoi comme si nga am ay kéeg yoo xam ne da nga ko war a lijjanti wala nga am ay business yoo xam ne da nga ko war a dox nga ñëw pour gis ministre bi quoi pour wax ko loolu noonu nee na ñi ñëw daal yëpp nekkul Ousmane Sonko moo leen yëkkati mais seeni business lañ dox si woon quoi. Doudou Coulibaly tamit non ñii sax bëgguma taari di wax ci ñoom quoi ndax yéen ñi moom wax dëgg fa la soxor la quoi barke alxuraan yéen ñi soxor la. gis nga Ousmane Sonko biir Sénégal fii nii muy mobiliser loo xam ne amul benn politicien bu ko mën a mobiliser fii nii gis ngeen Ousmane Sonko dem Italie làbbaliwaat ñëpp a gis ko yéen amoo loolu léeg-léeg di wax ñii naan ñi fa ñëwoon ñëpp dañ leen a fay kat déglu naa ko mu ne ñi fa ñëw ñëpp dañ leen a ñëw ay 50 euros ay 30 euros ay 40 euros ku fa ñëw dañ laa fay yet nit ñi ci ay carte di leen foofu noonu loolu kat loolu Sénégal fii rek la am ci jamono Macky Sall Sénégal bii nii sax loolu jeex na fi quoi surtout nag yow ngay wax Europe quoi naan waa Europe dañ leen a fekk ñu ñëw ci affaire yi gars yi xaw ma yan genre nit lañ quoi. pourtant bu amul woon ne da ngeen naan Ousmane Sonko perte na diaspora bi amu ko ay nit mais am na nit ngeen ne dañ leen a fekk léegi nan la ñuy def ba yéen nan la ñuy def ba ngeen noppi quoi tey seen gat yi nan la ñuy def ba ngeen tey seen gat yi bu amul loolu nit ngeen wax bu amee nit ngeen wax. fii daal lu fi xew daal ngeen wax lu fi am yéen daal négativement rek ngeen di jugé négativement rek ngeen di jugé xamoo leen lu baax doo leen wax lu baax seen xol yi bon loolu moo leen dal quoi yaakaar naa ne fekkee Sonko mooy bon seen xol yi yaakaar naa ne seen xol yi dana dagg léegi nii ndax Sonko pareegul ak ñun Sonko pareegul ak Sénégal yi chaque jour da leen di wan ne moom moo fi nekk quoi amul keneen comme ni ko Moustapha wax xaw ma Moustapha rek du xaw ma danga may xoolal rek kenn koo xam ni mën nga ko dendale ak Ousmane Sonko amul quoi opposition bi instant bii nii amul kenn koo xam ni da ngay teg ci Ousmane Sonko nga teg ko fii nii ñoom ñu tolloo quoi amul opposition bi yëpp laa la wax saa boo leen tegoon ci place teg Ousmane Sonko seen ci place Ousmane Sonko da leen di daaneel kon loolu du combat quoi Ousmane Sonko amul koo xam ne mën nga jàkkaarloo moom fii nii Sénégal xaw ko tiital quoi. ci wàllum mbooloo ci wàllum gëm-gëm affaire yooyu noonu mënul nekk
kon gars yi daal seen soxoraay bi moom war ngeen ko wàññi def leen comme Binta Diallo nu mu ko defee nit ki boo demee ba xamatoo koo jëm dellu fi ngeen jóge woon yéen nag fi ngeen jóge baaxul fi ngeen jëm tamit baaxul kenn xamul fi ngeen jëm kenn xamul fi ngeen jóge ci ay musiba rek ngeen dëkk ma yàlla baax na Sonko daal mooy nii rek yàlla moo ko fi teg bu fiy jóge tamit yàlla moo ko fiy jëlee loolu dafa leer yàgg ngeen ko xeex yàgg ngeen ko tuumal yàgg ngeen ko waxal ay wax yoo xam ne demeewul noonu chaque jour muy gën a ñëw chaque jour muy gën a xew chaque jour muy gën a def muy gën a am doole noonu la fa demee kon nangu leen dogalu yàlla boo leen du koy nekkul bëggee naa leen gars yi abonné leen di laaj di partage vidéo bi gars yi sama gars yi ba ci beneen vidéo